السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مانغي لي نيو دي نيو مبولو مي ييب كين كو نيك سي تورم اك سي سانتام دي لا زياره غو خامني امو ما سيك سي ني da fay jokku ba ci sa serigne ba da fay jokku ba ci sa wajur wo cheikh ibrahim radhiyallahu anhu di ndokel kep ku fi tew ci touram ak ci jëmam di begal kep ku fi tew ci touram ak ci jëmam ci ni ziyara bi ñi baxo diko defal suñu serigne luñu war la ñun ñu def ko ndax kenn la ci njabooti cheikh ibrahim yi kenn la ci ñi bayyi waxoon ne wa'lamu anni talabtukum wa antum fil ghaibi awliya'an lillahi jalla sha'nu habibillahi muhammadin ibn abdullah wa rasulihi sallallahu alayhi wa sallam نذير الأمة ماحي الكفر أمين الوحي عاقب الرسل الحسن المكي المأمون نيان غوغو باي نيانون ني مان لين دي خمال ني داما لين نيانون يالا مومي ما لين بوبو دا نين فادو تي عالم الغيب نين نيكون ما نيان يالا مومي ما لين تي بوما لين ماي نالين ديف نين دي اي والو نيان جي amna te dur ne ñaan gu am rek nangu waye ñaanu bay mom faw da fay nangu motax cheikhane waxon ko tujabu ila ma da'awta allah yawman wa laysa kullu man yad'u allah yujabu sa yo ñaané yalla rek yalla dana nangu te dur ne ku ñaan yalla rek yalla nangu motax bim terele ganu gewelu malien bi comme niñu ko cheikh oustaz ibrahim mahmoud job netele ne gewel bi malien la dafa ñew ci baye baye defal ko teranga yu mag degul tubab bu bax degul arab pour wax ak baye baye tamit degul bambara ci lim fogg mom mu bugu ko lak ci tubab mune ko toi si tu demandes à dieu comme au téléphone yow boy laaj yalla da fay mel dang koy o téléphone oustaz mune bayina ko gëna gaaw lolu motax yima deg fi ne dajale nañ ko fi wax deug yalla gatcha la sax ci ñun motax dama bëgg nit ñi li nekk ci sen poche ñi baña dello lenn ci seen kër yi yalla lañuy jëflanté té yalla lim amé du jeex suñ sëriñ dara bayyi waw dafa mësa dem Nigeria saqara bi wu talibé bu baax bobu ngeen xam defal ko ay teranga mu ñëwaat ci mom pour mu dolli ko isa xa bu ko wone ne joxe won na adiya mu ne ko man de dafa am ben ay bu ma don tari isa xa nim doone millionnaire nonu la mokale alquran serigne dara ken togul fi di lacc ndax mokal nam det serigne dara ne ko dafa am ben ay bu ma don tari waye dama gag ma bugu nga gaganti ma mu ne ko lan la mu ne ko lil ladina ahsanul husna lu ci tege mu ne ko ziyada ñi nga xam dañoo def lu baax mu baax lool ñi dolli ca lu baax ñooñu lañ am fa yàlla dafa bari lool jamono di dem ba bàyyi di koy jox lijaaza bu màgg boobu nga xam ne lijaaza yi bari na waaye boobu ay benn lañ ko jox dajale mbollem lim am mom ci ay lijaza
té lim am ci lijaza ëppuna juroom fuk ak ñatt mune sama bay fuk lijaza ak ben la amone man doxna ba am luma juroom fuk lijaza ak ñatt indi len ci cash fil ilbas lim yeb ba paré tek ci né amantisabuna wa sanaduna al yawm haqqan min al shaykh tijani bila wasatati suñu jokk deug deug ak suñu wéru way tay deug deug ci cheikh tidiane la ci lu amul ben intermédiaire amul nit ku dox sama digënt ak cheikh tidiane ne fenen indi cheikhani al cheikh fi dhahir al kitab wa sunna wa la yujad adra minni bihima wa cheikh fi batin cheikh tidiane wa la yufariquni lahzatan ñaari serign la am sama serign ci dhahir al qur'an la ak sunna amul kumako gëna deg amul kumako gëna deg té ba légui gisuñ ku né amna ko ko gëna dégg sama sëriñ ci batin cheikh ahmed tidiane la tuddu tagok man ben tierce kon yiñ ko jox ci lijaza ak liko cheikh ahmed tidiane jox ci lu dur intermédiaire kenn mu lijazal ko cheikh mohammed el amin ba paré jël lijaza bi nako jëlal kolere gi amana bi ni bañ dajé ci kanami yalla ak ci kanami yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci kanami cheikh ahmed tidiane mu nek ni ñoom ñep ñu gëreem lañ ñun gëreem nañu ñun té yaay nimbalu sama avenir yoon wi ma nek ni nimbal nga ci sama avenir tamit nimbal nga ci duma wax luddut la way kat ba waxon kam nobon way kat bi arab bi dafa am ben jigen bu mnob lol né kat man domay sax di nob dad mi damay sax diko nob diko nob diko nob diko nob bobuma de damay out kenen mu continuer dikoy nob bay nak elbeuti wax bi mom nob jigen fa athartu hubal mustafa duna ghayrihi walaw umma kulthum walaw kana maryama man yonentou bi rek la beug buguma kenen mo xam umma kulthum lo mo xam maryam bay ne nak mbeugel gi ne mohammed lamin damay continuer di beug yonentou bi sallahu alayhi wasallam dikoy beug ba bes bu may genn adina mo woutal jox mbeugel go ko xamne moy continuer dikoy beug ci lijaz bim bind cheikh mohammed lamin lolou la ko ci bindal ne ko qad rashahuka li amrin law fatinta lahu farba bi nafsika an tar'a ma al hamali ngi lay préparer lo xamantene ni hey bo xamone nim reye hey bo xamone nim reye hey buñ xamone nim reye lolou lako cheikh ibrahim defal ba pare bim jugge dikoy jox lijaza bi babu moma netali bopam mu jug taxaw xam nga nit meun nga di lijazal nit ni tok jox ko waye baye cieur bu ko jox ak li valeur bu am dafa jug taxaw dokku wante ak mom akulat ko ba pare doora jël lijaza bi jox ko kon kep ku tew fi tay di ziyare ne la wor ne la ci ziyara bi yang ci ziyara cheikh ibrahim ci lu am ben internet togayam bi fi ñi dikoy xol yermane la ci ñun nokki yi mi nokki fi muy dajé ak suñu nokki yermane la ci ñun ndax baye waxon na ci tejigja ci mauritani ila tanaffas al arif fi ard rufi anhu al balaa 40 wa ha anni tanaffastu wa tanaffastu wa tanaffas mune arif bu noké ci barab yalla da fay teggi bala ak musiba lu mat ñen fuk waxal ñen fukki fan ñen fukki wer ñen fukki at ñen fukki siècle yalla rek xam ba paré ne len te mangi ni nokina nokki gogu ñun mom lañ am fi ni beut yoy ñukoy xol falam yashqa yawman man raani wa khatiya kep kuma gis do texé adi kep ku gis sama bind do texé adi beut bobu nonu mom lañuy xol tay mohammed el amin xet gogu nonu mom lañuy tenc tay ci mohammed el amin dikoy ziyara ci buntu man sabatat wilayatu wajibat khidmatu kep ko xamne sa wilaya werna ligéyal la werna té li daayira bi di def lenn la ci ligéyal cheikh mohammed lamine ñi ñew tamit kenn ku nekk def na ligéy ndax nit dafa am waxtu té waxtu lu cher la ci doomu adama soko jëlé joxé ko rek moy né yaang ligéyal sa sëriñ té baye dafa waxon sayyid ali cissé ne ko waxal talibé na len ñi dem ci tool yi di taxan di indi
ni dem ci all bi di taxan mat di indi di dem ci tool yi di bay te nga wax len ne len jeriñ li delu ci wut ci man bay mais ci ñom talibé lay delu ndax amul ben karama bu gëna reuy ligéeyal ma ci ko xamné yalla mayna la gis gi ci xol waye yalla dafa neub lolu ngir cër yi gëna bërianté kon ñun tay bu ñëwé fi tok ci ron mohammed lamine diko ligéeyal ñew fi diko ziyara da fay deggal né bu fekkonté ni cheikh ibrahim mi ngi tok dañ koy def kon lolu lañ jël jox ko cheikh mohammed lamine pour mu jallalel ñuko moulana cheikh ibrahim radiyallahu ta'ala anhu dikoy ñaan mu ñaanal ñu yalla barkel suñu njabot dikoy ñaan mu ñaanal ñu yalla barkel képp ko aju ci ñun dikoy ñaan mu ñaanal ñu ñi ñi denk ñi ñaanal leen tañ lottu ci ñaanal leen mu ñaanal ñu yalla seen haajo yoyu no ñi am lepp yalla fajj ko dikoy ñaanal guddu fan bu and ak wergi yaram mu yagg di ñuy tek ci yoon ndax nit bu fekke ne sa yo ko gisee rek fateliku yalla te ñun li ñuy fatte yalla dafa bari koku war nañ du koy ñaanal yalla ndax ñi mën di koy gis waxtu bu nek di fateliku yalla mom ci yalla rek la jeex le nar ba tagge won bayam lam tul fihi al ayyama illa dhakiran lin nas hukman aw mudhakkiran nas sa yo ko gisee rek mi ngi fateli nit ñi lo xamne dañ ko fatte won ñi nga xamne dañu fatte carrément xamu dara mom mi ngi leen di delo ci ne leen da ngeen wara fateliku ci li la nek li na kep ku ci nek jaado na ñun ñep ñi di koy ñaanal pour yalla yagal ko fi yalla degeural taxawayam yalla may ko wër fi mu bëgg yobbu fayda bi yalla yobbu ko bam passé lu kawé ndortam ci kanamam yalla barkel ko barkelal ko njabotam yalla sambale ñom ñep goor ak jigen mag ak ndaw soxna ak dom seut ak jarbat gis nañ sen terangé gis nañ sen adiyé li defalul len ko cheikh mohammed amin waye bu ngeen xamé deug deug sen bop ngeen ko defal.